asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xaw mbokk yi tey ñëwaat ak yéen suñu ñeenteelu bunt ci li nga xam ne mooy yóbbalu koor. tey nag muy wax ci li jëm ci wàllu alquran ci xadis boo xam ne ñu ngi jëlee ci Abdullah ibn Umar radiallahu anhuma annahu qaal الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة يقول الصيام أي رب منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه ويقول القرآن منعته النوم بالليل فشفعني فيه قال فيشفعان wax ne li nga xam ne mooy koor woor ak alquran dañuy ràmm jaam yi bu yawmal qiyaama bu ko defee koor day wax yoor sama borom yàlla sa jaam bi de man maa ko tere woon lekk tere woon ko naan ci bëccëg weeru koor maa lay ñaan nga tiluma ci ma ràmm ko ne boobaa it alquran daane man maa ko tere woon nelaw ci guddi yi maa lay ñaan yàlla rek nga di ko tinu wala ma ràmm ko mu ko defee ñoom ñaar ñi daal di ràmm ki nga xam ne mooy jaam boobu nga xam ne doon na woor waaye boole kook di jàng alquraanu karim kon weeru koor mi ngi ni muy weeru alquran weer la woo xam ne ci nañ wàcce alquran ñu ko waxee nag mooy weer la ci nañ wàcce alquran maanaam mboolem alquran ñu koy wax kaamil bi moom la borom xam-xam wax ne moom la wàcce ci baytul izza ñu ko wàcce foofu nag événement bu xew lu war a am rek borom yàlla subhanahu wa taala yebal jibril alayhi salaam mu daal di dem foofu nga xam ne si ne ni moom lañuy wax baytul izza mu jël lu tollook li nga xam ne moo li xew mu daal di koy indi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci kaw loolu taxoon na ci weeru koor bu jotaan jibril alayhi salaam dara ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy def lan chaque guddi ñu nafaraat li nga xam ne si mooy alquraanu karim kon loolu day wane ne alquran weeru koor la saa su ne dañ ko war di jàng waaye rawatina weeru koor bi dañu war a góorgóorlu baril li jàng li nga xam ne ni moom mooy alquraanu karim di ko nafaraat yow mi nga xam yaa ko mën a jàng yonent bi su mu ne xaraf boo jàng fukki tiyaaba la soo ne bismillahi baa un fukki tiyaaba siinun fukki tiyaaba miimun fukki tiyaaba allahu ñeenti tiyaaba ñeenti xaraf la bu ko defee ñeenti xaraf yooyu bu ci nekk rek nga am ci li nga xam si mooy tiyaaba te tiyaaba yi mi ngi commencé 10 jëm kaw waaye bu dee weeru koor yéen borom subhanahu wa taala mi ngi wax ne man maay fay sama jaam bi lu ma soob kon nañu góorgóorlu jàng alquran nañu góorgóorlu it di ko déglu ngir ki nga xam si mooy jàng alquran day am tiyaaba waaye ki koy déglu it dafay jàng day am tiyaaba kon ni ñuy dégloo leneen loo xam si amul ñu njëriñ ñu góorgóorlu déglu alquran ngir lan njëriñ gi nga xam si moo ci nekk dañuy wax dafa am benn waay mu toog di jàng alquran doom ji ne ko pap yow yaa ngi jàng alquran waaye xamoo si dara mu ne ko waaye amul la ma njëriñ de daal ne ko jëla pañe bee mu jël ko mu ne ko dema ci géej nga rootal ma ko fekk pañe këriñ la mu ne ko papa ni may rootee këriñ gi ni may rootee pañe bi mu ne ko demal la nga rootal ma ko mu dem bu ñëwee dara demee ñëw di indi dara mu ne ko delluwaat mu dem ñëw indiwul dara mu delluwaat mu ne ko delluwaat mu dem ñëw indiwul ne ko papa indi ma dara mu ne ko waa d'accord indiwaat mu ne ko lan moo ci nekkoon mu ne ko këriñ mu ne nu mu mel léegi fi ne mu ne ko set wecc mu ne ko alxuraan nii lay def nit kon nañu góorgóorlu di jàng alxuraan te gëm ko xam ne mooy suñu tableau de bord yàlla nañu yàlla may dégg ak topp ba subaam jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.